daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. yéen a ma tax a sonn yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw yéen mbir mi seen mbir la bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma xam ne loolu la yàlla dogal ma muñee ko sama borom waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee loolu mënul am parce que askan rek moo am solo ci réew. yéen a ma jaral lépp ma bàyyi sama famille ñàkk sama liggéey ndax askanu Sénégal bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma santee ko suñu borom waaye lépp yéen la. di kàddu yi ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko di président wu parti bii di Pastef moom moomee nga xamante ni du benn du ñaar yoon muy taxaw ci mbooloo wala sax muy def li nga xamante ni mooy déclaration di wax di soññi ñi nga xamante ni ñooy xale yi rawatina population Sénégal di leen xamal ne moom moomee daal léppam da koo def pour ñi nga xamante ni ñooy Sénégal waaye pour Sénégal baax ba faw pour Sénégal raw réew yëpp nekk ci Afrique. waaye ñooñu noonu nga xamante ni moom la Ousmane Sonko doon waxal ana ñooñu est-ce que ñooñu bi Ousmane Sonko doon wax est-ce que ñu ngi ko doon dégg waaye ñooñu noonu est-ce que Ousmane Sonko li mu doon wax est-ce que ñooñu ñu ngi Sénégal tamit mu mel ni kon ba léegi loolu ay question yoo xamante ni yu ñu laaj la ndax lu tax ñu koy laaj mooy que ne gis nañ ne jàpp na Ousmane Sonko réew mi na teg kenn waxul dara kenn yënguwul ñu yóbbu ko ci bi xutaan kenn waxul dara kenn yënguwul mu grève de la faim ba nekk réanimation sonn lool. waaye kenn waxul kenn yënguwul kon ñooñee noonu nga xamante ni ñoom la Ousmane Sonko doon waxal est-ce que ñoom ñooñee tamit ndax est-ce que taxawaay bi nga xamante ni Ousmane Sonko taxawoon nañ ko wala ak jaral gi nga xamante ni jaral na ko moom moomee mu doon xeex ndax askanu Sénégal est-ce que ñoom ñooñee bëgg nañ ki nga xamante ni moo doon xeexal bëgg nañ mu jiite leen ndax nag gis nañ ne ba léegi amul benn réaction boo xamante ni def nañu ko.